poliomyélite di feebaru lafañ dafa gaaw a wàlle di yàq ay cër yenn saa yi moom day rey wante nag sant yàlla mënees na koo moytu ak ñàkk yi. ngir yokk kaaraange xale yi soog a juddu bay dugg ci seen ñaari at musal leen tamit ci feebaru polio ministère bi ñu dénk wér-gi-yaram mu askan wi fas na yéene dugal ci programme mu ñàkk yi benn tollanti ñàkku polio ci weeru décembre bi su ko defee xale yi am weer ak genn wàllu ñàkku tollanti ko bu ñu tolloo ci ñetti weer ak genn wàll. ñàkk bii am na ci kër docteur yépp te kenn du fay dara. nañu ñàkk suñu xale yi amagul ñaari at ak tollanti ñàkku pikiiru polio bi aar leen ci feebaru lafañ bi mën fi itam jële polio bi ba faaw.